ana chauffeur boo leen jógee di ko jiin am na tenue wala état bi day leer jógal dafay vidéo li pusal jóg leen dañ leen aaye ay Versailles ay 16 ngeen di teg regardez est-ce que lii c'est normal ay 16 te clients yi ñoom ñoo ko nangu boo leen jógee dara am fii ngeen koy jiin gouvernement wala ngeen koy jiin ñun am de tenue xoolal ay 16 na war ngeen nangu ngeen teg si ay tabouret ci bus génnal jëlal tabouret yi jëlal tabouret jëlal yéen a ko njëkk a nangu chauffeur yi mën naa ne sax def ñu dara à cause de vous ay yéen a ko nangu seen bakkan la waroo leen ko nangu teel gënal tabouret gënal gënal tabouret yi na wàcc ñu teg leen Versailles ngeen teg ay 16 jëlal tabouret bi jëlal yéen a ko mën a bañ yéen a moom seen bakkan teel jëlal wàccal indi ba leen jógee jama wàcc leen yéen ñi nga xam amoon place yi wàcc leen wàcc leen yéen ñëpp wàcc leen xool ay siwoon ngeen di toog wàcc leen soros yéen ñëpp wàcc leen yéen ñu digg yëpp wàcc leen wàcc leen yéen ñëpp wàcc leen ñun amul Versailles bu wàcc leen Versailles amatul droit dañ ko aaye. damay laaj ndax ñi toogoon ci Versailles ñuy wàcc waaw. loolu la Versailles ñëppay wàcc. ñoom place ñoo fi toog wàcc leen. yéen a ko war a bañ. yéen a war a njëkk a sauver seen bakkan. yéen a war a njëkk a sauver seen bakkan boo leen jigee di ko jiin wala dara ñun mënuñoo xool lépp mënuñoo surveiller oto yëpp ndax tali oto yi dañuy bëri yéen a koy bañ chauffeur yi bu leen nee yëg leen si ay tabouret ngeen bañ waaw boo leen jigee ngeen nangu ko après dara xew fi ñaan moo ko yàlla ngeen koy ji nit ñi c'est pas raisonnable quoi vraiment